salaamaaleykum yéen ñi si bopp Paradise Info am nañ mbégte ak kontaan te ñëwaat ak yéen si benn nouvelle vidéo ñu leen di ñaan ngeen abonné si seen bës cloche de notification bi xam ne vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko gis saa si dañuy dem ba Nigeria benn attaque terroriste bi fa am bi nga xamante ni waral na juróomi militaire yi nga xamante dal dañuy ñàkk seen bakkan ak ñaar fukk ak juróomi civil yi nga xamante dal dañuy alife maanaam sàcc leen di xayma bi nga xamante ni mu bàyyi ko si benn attaque terroriste si Nigeria. Coronavirus réew yu bëree bëri yi nga xamante ni daal dinañ tëj seen frontières yi seen diggante ak Royaume-Uni te mooy réewum France ak Allemagne Belgique Autriche Italie ak Hollande dañ tëj rek ngir moytu feebaru coronavirus. directeur général maa ngi lay nuyu. allo. allo. waaw allo Bougane Gueye Dany maa ngi lay nuyu. oui. bonjour oui dégguma de kooku. man la Ahmed Aïdara. oui Ahmed ça va. waaw ça va bien man la Ahmed Aïdara di def revue de presse bi Zik FM journaliste groupe des médias maa ngi lay nuyu. Ahmed man nga woo de Bougane juumu. juumu ma de yow laa woo. Bougane Gueye Dany laa woo. ñun juumuñu Bougane. allo. d'accord ok oui. allo Bougane allo. oui ça va Ahmed. ma ne yaa ngi ci direct laa wax ci tës bi yaa ngi ci tës bi direct laa la jël nii. yaa ngi ci tës bi direct waaw. ok lu xew. waaw li xew mooy image yi ñu gis lañ bëgg a xam lan moo xew ci quai de pêche bu Mbour. ok écoute Ahmed maa ngi lay sant maa ngi leen di sant yéen ñëpp. merci. di rafetlu liggéey bi ngeen di def. alors li xew quai de pêche bu Mbour. mais je crois que gis nga vidéo yi. waaw mooy li xew. dañu ñëw man. maa doon def tournée sur la petite côte. dem comme nu ma ko tàmm defee ci saa su ne bu jafe-jafe amee ci fu mu am ma sol suma dàll dem waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci secteur bi am ay jafe-jafe. ni ma ko defee woon ci mbay mi ba gis jafe-jafe yi ñu jànkonteel ba fexe ba bu ma ciy wax ma xam lu leer lu ma ciy wax et puis comme ay doomu réew mi lañu ma takk suma ndigg bokk ci ñi leen di jàppale parce que nag man Ndar laa juddoo fa laa màgge fa laa yaroo ami xarit ami mbokk Guet Ndar ami doomi baay ak i mbokk sanc ba su may bàjjen ak su may cousin ki cousine dëkk Koxu Mbaj kon yaakaar naa ne bu ñuy wax ci napp luñ ci wax man lañu ko waxal. ma sol suma dàll dem Joal fekk fa ñoom Habib Ndiaye ñoom Thion dugg ba ci gaal yi waxtaan ak nit ñi ñu wax ma seeni jafe-jafe. Ahmed xam nga quai de pêche moom ku ko wax rek wax rassemblement parce que quai de pêche ñëpp fay daje et su mbax loo la. bi ma jógee Joal ma ñëw Mbour war a dem ci quai de pêche bi ma ñëwee ma fekk ñu def fa benn déploiement police indi fa ñetti camion GMI bloqué accès yi oto sax mënul dem ci quai de pêche bi ma ne waaw lu xew ma wàcc dox jëm ci quai de pêche bi un lieutenant m'arrête ne ma nous avons reçu des instructions ne waruloo yegg ci quai de pêche bi ma ne ko ah oui lu tax mu ne ma dañuy bañ rassemblement ma ne ko déet da ngeen a njort rassemblement parce que fi may wax ak yow nii man dong may dox bu benn nit di dox mënta am rassemblement kon kay yéen ñii groupe yéen alkaati yi yéenay def rassemblement. mu ne ma dañu jot instruction ne bul def déclaration ci quai de pêche bi. vidéo yi mu ngi ma ne ko bu ma def déclaration ci quai de pêche bi ma ne ko ça c'est une atteinte à la liberté. ma jël sama téléphone woo le préfet de Mbour. ma ne ko monsieur le préfet je me présente mu wax ko suma tur ne ko on m'a interdit l'accès au quai de pêche dañ ma ne du ma yegg ci quai de pêche bi pour wax ak nappkat yi mu ne ma effectivement man maa joxe instruction yi pour nga bañ a yegg ci quai de pêche bi ma ne ko lu tax mu ne ma damay njort rassemblement am fa ma ne ko mais monsieur le préfet quai de pêche moom ku fa dem rek xam nga ne rassemblement la ma ne ko tey su ma doon dem di jëndi jën nag mu ne ma boo doon jëndi jën it du ma la bàyyi nga dem parce que boo demee rassemblement lay nekk. ma ne ko donc da ngay présumer rassemblement mu ne ma damay présumer rassemblement bu la neexee nga jàppe ko noonu ma ne ko nag je prends bonne note
ma raccroché jàkkaarloog lieutenant bi ne ko damay dem ci quai de pêche daal di gëpp sama tànk dugg ci quai de pêche bi ma duggee ci quai de pêche bi ñoom ñu topp ma ak seen i oto ak seen grenade lacrymogène mais xam naa ne foofu mënuñu faa sànni grenade lacrymogène parce que mbooloo mu fatt moo nekk ci biir quai de pêche bi kon duñu fa sànni lak grenade ci laa taxaw nag jàkkaarloo ak ñi doon filmer def suma déclaration parce que nappkat yi amet sonn nañu nappkat yi fi mu nekk nii mënalatuñu seen bopp dara te démb nappkat yi dañ doon faj bu mu gàcce képp ku xam nappkat diggante Kafountine Jiwaalo Kayar Mbuur Lompul Fass Boye Guet Ndar dañu daan faj ñoom bu mu gàcce tey nappkat bu ci nekk ay bor mu ngi gàllu ci sa loos gaal goo gis amet 40 millions lay jar gën caa néew tey bu ñu jëlee essence 300 000 francs boo jugee Mbuur da ngay daw ba Ndar dellu siwaat doo indi pañe jën bërki démb ñi jugee Jiwaalo dem Guinée nappi dellu si fukki fan ak juróom benn lañ def lu ñu indi daanaka bañ ko indee dañ ko yóbbu pour kecc ko ak def ko keccax ndax li ñu indi yëpp yàqu na jën amatul ci géej gi li ko waral du lenn lu mooy bateau yi nga xam ne ñoom la ñu jox ay licence jox leen ay autorisation ñuy ñëw di napp ci suñu géej di yóbbu suñu alal di toroxal suñuy nappkat amatuñu dara ñoom nappkat yi tey seen njaboot a ngi tas ñii seen sëy tas na ñii mënatuñu dimbali seen wayjur mareyeur yi ñoom kenn waxaalewul seen wax parce que mareyeur moo doon nekk banquier nappkat mareyeur moo doon jël alalam di taxawu nappkat di ko lebal tey mareyeur yooyu yëpp dañuy làqat ndax géej gi amatul jën ñi doon waas mënatuñu ñi doon def sali mënatuñu ñi doon def ceccax mënatuñu benn fuuru ceccax rek benn fuuru ceccax amet waaw juróom-ñeenti nit gën caa néew dañ ciy liggéey ñooñu ñëpp tey mënalatuñu seen bopp dara lan moo ko waral du lenn lu may accord de pêche yi nga xam ne suñu gouvernement def na ko tey Sénégal amet am nañu lu ëpp fanweeri junniy gaal yooyu tey kenn ci ñoom nekkut koo xam ne mu ngi dundee ñàkkam ay bateau la ñu jëlee ca bitim réew jox leen xaalis ñu ñëw dugg si ay bateau ñu ñëw ci réew mi ñu jaay leen suñu géej ci 1,8 milliard 1,8 milliard tey jii nappkat yi fanweeri junniy gaal yooyu buñ ci laajoon kenn ku nekk juróom fukki junni buñ ko génnee teg ko ci taabal ji ëpp na juróom-ñetti milliards waaw noo mënee jël ci sa dëkk juróom-ñetti milliards say doomu dëkk di la ko jox mën la koo jox ngay jël géej gi di ko jaay di ko jox ay nappkat yoo xam ne ay tubaab lañu dañuy ñëw waxuma la sax jën gi ñuy jël waaye mbaal moo xam ne nappkat yi ser nañ ko ci biir géej gi ñoom bateau yi dañuy xotti mbaal yi donc dañ lay yàqal diggante 2 millions ba 3 millions ci benn mbaal boo xam ne bateau jaar na ci kawam dindi ko te ñoom bateau yooyu dañoo waroon dem ba 12,000 jàpp 18,000 miles mais bateau yi dañuy wàcc daanaka ba ci tefes gi di ñëw di napp si ci diggante 6,000 miles te loolu jubluwuñ ci lu dul jël yuus gi maanaam jën yu ndaw yi moom la ñuy nappe jël ko tugal ko ci biir géej sotti ko fa ngir jën yu mag yi mën a génn ñu jàpp leen après ñu ñuy wax naan merlu noir ak thon bi sénégalais yi lekkuñu ko ban sénégalais moo dul lekk thon lépp la ñuy lekk dama bëgg ñu respecté réew mi. yebooy bi ñu fi doon xeeb sax laa leen ni ñu respecté sénégalais yi. benn yebooy juróom fukk. waaw. dama bëgg ñu respecté réew mi. dama bëgg ñu respecté sénégalais yi. vraiment man Bougane aw ma beneen intérêt. waaw lu dul jooyal askan wi ak taxawal askan wi. dama leen wax ne leen man benn objectif laa am. man Bougane xeexaluma sama bopp ne yàlla may na ma teranga. li may xeexal mooy nit ñi mooy sénégalais yi. dama bëgg ñu xam ne Ahmed. li opérateurs yi doon ci baykat yi ci wàllu gerte gi noonu la bateau yi tey jii doon ci nappkat yi ci géej gi. te su ma yéene man mooy jële fi bateau yi ngir dooleel nappkat yi ngir delloo si yaakaar ci nappkat yi delloo si yaakaar ci Sénégal. loolu nag bu leen yaboo. ñu jël seeni disposition yëpp. te xam ne lépp loo xam ne man ñii Bougane sama bakkan bi jaral na ma ko dinaa ko ci gar lu ma ci war a dox ci tànk dinaa ko ci def te dara du ma ci teggi bu yoboo ñu xoqatal
bu yeboo ñu tiital ma. bu yeboo ñu def lu nekk. kilifa gi woo suma waajur démb. di wax ak moom di ko artu naan ko na wax ak man. xamul ne dafa am kàddu Serigne Touba boo xam ne moo nekk ci suma dënn bii. mooy njëriñ moom mënta am fileeg lor jiituwut. te loolu xam naa ne ñoom ci la ñu nekk depuis 2 ans. kon nag dara du ma ci dindi. xeex bi may xeex pour askan wi incha allahu rabbi ñoom nappkat yi nañu xam ne maa ngi ci seen ginnaaw dinaa ànd ak ñoom ci xeex bi. ñoom baykat yi nañu xam ne taxaw naa ci ànd ak ñoom ci xeex bi. li may xeex mooy jëli fi opérateur li may xeex mooy jëli fi bateau yi ci géej gi incha allah. merci beaucoup bu leen yaboo ñu def lu ñu xalaat. bu leen yaboo ñu xoqatal ma. bu leen yaboo ñu song leen yéen su may liggéeykat. mais incha allahu rabbi. li nga xam ne moom moo nekk ci sama kanam awma lenn loo xam ne. lu ma cay tiit la ne Serigne Modou Moustapha waxoon rek. kaasu café gii may naan. waxi Serigne Touba ni ma biree. ni dina am noonu la mel ci kaas café gii may naan. est-ce que maanaam ni ma wóoree ni café laay naan noonu la ma wóoree waxu Serigne Touba dëgg la. wallaahi lazim. d'accord jërëjëf Mame Ngor jërëjëf kon Bougane Gueye Dany. courage d'accord merci beaucoup. njiital gëm sa bopp moom moo doon wax noonu nag njiital gëm sa bopp moo demoon ci quai de pêche bu Mbour. wool ma liir naan. waa léegi non alaaji wool ma liir.